tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko roo foofu roo bi génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xamul ku dul suñu borom ndax bés boo xamee ne ñaari baaraam yi day tànk commencé na sedd ba yaram gi di sedd mu diis benn feqali koo bis boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana wex wextan woo xam ne mu des koo misaal ndax ñaari cosaan fa daje jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk waxtu mu dee xewee day dellu ñu bi suuf ci mu dëkkoon roo nga xam ne minal mala illa la ca aadamul malakut la bokk day dal di génn moom it jéem a dellu fa mu ñëwoon fa mu jóge woon muy asamaan ak mala la cële guddi cële guddi loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan booba roo gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon jëmm ji itam war a jëm ci suuf moo tax muy diis dem moom la ñuy gas suul ñoom ñaar seenu teqali ko lu mat di xalaat la waxtu woo xam ne roo gi tàmbali na di génn dafa muy génne doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar yoo xam ne dana mat fukki junni jaar waaye yoo xam ne ban bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junni at doonte gaawee na ci nit ñi ne génne ko bëri itam foofu la mat ne xalaat daan bu ne ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën waaye wax ñu leen a xamal ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp te xet li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam nagu suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak yi nga xam ne lu ko neex def lu ko soog mu def ci moom te dara di ko ca dëkk ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq da nga xeq bi lu mu xat ba atte keneen dootu ko seet ala kulli shay'in qadir lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn yéemul dara xeebul dara nguuram gi bépp sakk suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa làq xam na ko xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk sa xel ak picc yi ak yeneen njanaa yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak namu lam ca nam lépp di lu teew te suñu borom tàkk ay jaan ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag si loolu le kon bu jaan bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku dana xam ne jaaxle googu mu jaaxle moo tax ñu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu saadiq daan ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangu ci biir ak ci bitti ak njëbbalam loolu nag ñu ci nekk bari di bari ngir yow man ko waxtaan wi dana war a yaatu li ci nekk rek moo di ne am nañu ngant loo xam ne dafa dak ci fan yii ñu di am yére bi waxtu boo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek dal di am ñu ak bopp buy metti ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom saafara amiin yaa rabbal aalamiin Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu te woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texe bi ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne xet ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp a ngi ci ak sunna yi ak bekkeer yi ba dara defe ba nga xam ne li mu bind ku ci yam nga jàng lépp dara du la manqué ci sa zaahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee xëy bi lim ci nekk lépp ba lim ci jóge jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xamloo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane di leen ko wattandi ko lool daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal yu bari di waare dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bari la daañu faral di dégg ñuy wax ne bu ñu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari benn ci mu di bu murit yi baree di dem te duñ leen xam dawa ñu noonu ñu def ñu mbiri land yi daan def boobu mooy di watu ay pax ak giri ak ay faaraara yooyu le waaye bi ñu demee ba sori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk nag sëñ bi mas naa taxanlu
bare jëkk ci ba benn bis jant soog mu dajal ñu ko ci penc ma ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba réy ba fotoon di ko seen bu jël daataan jot gaa ñooñee watu woon wati fi yooyu juróom mbir yi ak si ci suba si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la gu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal bu mu leen laajee ne leen mu leen na ngeen def te ñëw ñu ne nun de dañu nuruloo nag daani sàggal ñooñu le mu ne na ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taaloon moonu gindi mu dal ni leen ndaxam fépp ku réer safara lay gindi fu ñu koy waxee benn lu mel ni wunk ndox ca kaw tubba ñu defee ne wunk la biñ ko dóoree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ci kat ci ndax la duwut mu ne ndaxam lépp loo bëggul ko la jaawale moom muy nurul bu ko nuru loo nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ci nuru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp ngi def ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooy boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaaralee fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmm ji mu roog jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ci walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne lii luy naqari yàlla la tooñ na tooñ gu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu jógee ci loolu taalibe bi xam na war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal tax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow boo ne nga addiyee lekk ko bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñaqu gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga ricc goo xam ne ricc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort li ci dugal wala da nga wayafal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yawmal qiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax sëriñ Tuuba wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi mat sëriñ nan lay mel sëriñ bi mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëddu ko lay male du ko campagne du ko propagande fi mu ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yëwénal mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxee mukk loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko lu waay baax boo ko taggee fi moom donte moom xamoon na ku baax la mu naqari ko waxtu woo xam ne ni wacci nga ko pare dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku ay kande dal na ko ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rek ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu baari bir ci xaalihi abat loolu tax Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ak lan moo leen di musal ak ci war a jëm ci yàlla lan moo koy àggal ci yàlla ni mu daan tërbiyaa daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam bu fekkee ne dafa rëy lan mooy dindi rëy gis bu fekkee ne dafa taayal lu koy lanay dindi taayal gis bu fekkee ne dafa bëgg adduna ana lan koy dindi bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja lu koy dindi
ba raggi xol yi jeex moo tax mu daan xiifloo nii di leen marloo daan taral seeni jëf di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci xol ci sa xol lu ko waral di leen xeet ci ñàkk di leen liggéeyloo liggéey bu met loolu lépp ngir wulli leen ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir boo ko dee xool mu mel ne der wu ñu tëbëj ba mu nooy népp ak der bi nga xam ne dañ ko fees rek wacc ko mu wow noonu ñu wutee mu di leen bu max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràgg ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci yàlla mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fu mu toll bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lës mën na koo fabbi lës mën na koo wàll dañ leen daan ber noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara mu ne la déedéet jaar yi nga daan jaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy léegi li gën ci yow mooy bu àdduna gis bul gis àdduna ndax nit dem na ba jag defe ne sotti na mu won fa gannaaw la mu doon def dugg àdduna jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko dindi lañ ca defoon yàq ko loolu la nag képp ko mun la sagul sa nit dese nga daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la àdduna sonal na la kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi nekkul lu woyof nekkul lu yomb lépp lu baax laaj na coono laaj na muñ laaj na sonn te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko te nga mucc nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa sax ci na nga seet lam daan digle ak la mu daan tere nga wattandiku lam daan tere def lam daan digle te saxal sa xol ci yàlla ak yonent bi ak moom képp koo xam ne woyofal na ko wóoru nga sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko mënuñu ko ak lu ñu mën a def matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla gis boo ko gis boo toogee balay jël ci yow di la xiir ci lu baax di la bañ loolu bon dana mat diir bu yàgg loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar sax mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmme woon toog sharia ak xaqiqa lépp loo xam ne yàlla màggal na ko jox na ko cër ba te war téere yi dañu wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi wàllu yi dana am ak jege yàlla amuk xam yàlla ba yàlla xamal ko ak muccam mu mën a musle itam waaye xam yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara Sëñ Tuubaa mu kaamil la te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam yàlla leer xam gi du ko gënd mu ba mu sàggane dara ci àttey sharia ndax lépp lu yàlla màggal yonent bi màggal ko wala yàlla digle ko daf ko fonk goo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu warmaal na ci ko bindoon warmaal goo xam ne jéggi na dayo warmaal na yonent bi war ma joo xam ne jéggi na dayo sopp na leen itam sopp goo xam ne tax na léppam di texeel itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono matale na lépp li ñu naan mujje woo ko mu réer Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer lépp ma mat lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mu mat tëkk jox ko xàq da ci war waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko Sëñ Tuubaa war maal na yonent bi war ma bu rawanteeg bu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala yàlla fonk ko mu woyofal ko loolu moo taxoon ci zahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yi lu yéem jaam ñi la dañu wax ne nag kon mbaam bu ngaaxee mbaam doo nga koy tontu xaj bu mbawee xaj doo nga koy tontu kon nag képp koo woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo war nga fonk zahir ak baatin war nga góorgóorlu ci sa zahir rafetal ko rafetal say teggiin matal sa diine daan gën ci teggiin ak li ci Sëñ Tuubaa bind ak lim ci wax bu demee tuuti kon li war murid bi moo di
sopp sëriñ bi ba jeex tak ndax sëriñ Tuubaa nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina yow du caa génn koo sopp rek dal koy mën a texeel waaye ki yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe moo tax niru boobu nga xam ne xeetu ci topp rek ak ci mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba yàlla dooli leen aw yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alawaahu junudun mujannada roo yi ay kuréel lañu suñu borom boole lépp loo ci xam ne lii suñu borom wanale na leen gëndale seen diggante dañuy doon benn boo xam ne ci féewal na leen dañuy tooy ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëma ku ñu xañ kon sëñ Tuuba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku yàlla yërëm moo tax te it ak leer goo xam ne gii day bëmax képp ku war a texee di moo tax mu ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba képp koo xam ne soppuloo na suñu borom bind na sa texee di ci àlluwa ji nga xam ne lu mu ci bind du ko far suñu borom itam may ko mat goo xam ne fu ko jaam ay ci moom woowe mu wuyu la may koy sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku mu it kon daana sonn waxtu jamono bépp dundal bépp mu di ko liggéey te du tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu te xeen yomal qiyam ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xaqam demee ak sëriñ bi dana mel ne day julli mu topp ci moom sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog ndax gàttañ la gi mu gàttañ la ci xaqam mu rawati nag jamono ji ñu toll tax sëriñ bi mag sëg benn gendu jamono du ko fàtte mu taalibe lu taalibe yi bari jamono bu nekk dana fàttali ko ku nekk dana yër xolam gis la ko cay lot ak la ko cay jëriñ taalibe bi nag day nelaw ba yandoon fàtte ko fàtte yàlla fàtte yonent bi fàtte sëriñ bi te mooy wasilaan bi koy àggale ci yàlla kon li koy jëriñ ngi tàmbalee ci wattandiku lépp luñ ko tere te jëfe lépp luñ ko digal te bari ak tuubam fu mu toll di dellu ci yàlla bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iraadati mooy yoon murit mi nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa xam le arkaanu bayti jamil qawmi arbaatin bihaa yu assasu bunyaanu wilaayaati nee na ponk néegu wilaaya mooy lan wali képp koo xam ne ci nee nga diw mi wali la saxal nga ne xaritub yàlla saxal nga ne àjjana la jëm saxal nga ne mujj bu rafet lay deewaale néegu wilaaya nag ñeenti ponk yi ko yan moom la sëñ Tuubaa wax ne ñeent la mu ne noppi mooy bañ a bari tey wax ci lu dul tur yàlla bañ a bari tey wax ci lu dul salaatu ala nabi bañ a bari tey wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaañu baax ñi wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg ndax dañu ne man sama najaat képp ku noppi da nga mucc waaye wax bu baree donte li nga wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla da ngay daal di fàtte adduna fàtte alaxira fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xëyaane téere bi nga xam ne ci lañu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis tënn te lépp da nga ko jàng te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal nee na dana xalambaay ci xuri safara yomal qiyaam juróom-ñaar ci nawet ci baat boobu mu waxoon Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam bi di ko xëcc ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf ma tiitloo ba ma mere ko kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di taas boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay des kon bu ñu sumtu nappi wa juwoon ak xiif itam dafay lu baax ci nit luñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ki waaye wattandiku rek gaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mënu la seetal ndax lu yées biiram ndax waxtu wu nit ci reggee bu ëpp nelaw ëpp ci soxlaam te day dal di tàyyeel day dal di fàtte yàlla te reggaay day talal deret te deret
jooju dugg ci xol bi day fakk leeru xol day tax du mën a ba kaatal leer yàlla ñuy wëndeelu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom am na ci jamono yi ci ay jenn kuy seen jamono bi ay uppi yu muy uppi yoo xam ne uppi xéewal la uppi yërmande la uppi barke la uppi yërmande la uppi leer la na ngeen fexe ba taatan seen ndax ci jamono yooyu de te it nag nee ni moo gën a aay ci bakkan ndax benn alim bi nee na suñu borom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko waaw yow yaay kan fekk ci yëpp laaj na leen yéenay kan ñu ne ko ñun de jaam la yow yaay suñu borom mu ba mu àggee ci bakkan ne ko yow yaay kan mu ne ah man maay man yow yaay yow borom tàbbal ko ci xuur safara naq ko ci mu am te juróom-ñaar fukki at bi mu génnee suñu borom ne ko yaay kan man maay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dellu ko ci ba mu am ci juróom-ñaari téeméer ci safara mu delloo si ko ne ko yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man mu boole ko xiif ñaari weer fukki fan dong bi mu ko delloo si ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bi nga xam ne yaa moom man maay sa jaam bu ñàkk solo bii ba tax suñu borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci yàlla moo tax sëñ Tuubaa ne suntun wa juu'un tawilun baadahu saharun sopp mooy jaamu yàlla guddi wa uzlatun ak beru wattandiku jaxasoo bu bari di ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay sax nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi sañu la beru bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni waru gar sañu la beru naka noonu imaam yoo xam ne day jiite julli gi sañu la beru waaye su dul ñooñu bët boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la beru mu ëpp yërmande ci yow moo lay gën a jegeel yàlla moo lay tax a mën a xalaat sa dikk sa borom wala sa dikk sa mbàmmeel wala li nga wees woon ci ay bakkaar di ko baru ak di ko réccu ak di seet sa ëllëg si nga jëm te àddugoo ko te xamuloo loo fay fekk mu tax nga di ko fàggu lu la fay musal wa moo tax ñu mu ne wa uslatun an suyuuxin bil isaaraati Cheikh Ahmadou Bamba di xam ne ba tey yoon mucc wax ne daf ko fiy tëral luy lu fiy def waxtu woo xamee ni sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe ba ña ca topp lañ daan jëfe ba ñu ca topp ba ñu dem ba ñu ne ko lim bindoon def ci di loo xam ne lii ba tey jaam ku ca jaar mucc mu ne tariqahum asiratun jaat lawazimuha la budda minha li arbab iradat fa maqsaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhaati mu ne gaañu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen borom dañoo sàkkal yoon woowu la mu mel ne ak tukki kuy tukki am na yoo aajo wala loo xam ne dara mënu caa ñàkk loolu lépp mu sàkkal ci tukki jëm ci yàlla lu ci nekk mu nirale ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk la ngay aajo woo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu yàlla la wala ak fogaru wala ak faggu mu ni xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a am nangeel nan ma dem ci dëkk sàngam ngir am sa soxla naka doon ki nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom mii ak muccam mu ngi ci dellu ci yàlla du diku wacc li mu nekk caaxaan li mu nekk ak sàggan bi jublu ci borom ngir moom nit ëllëg mu amee ko dogu fas yéenee def loolu la daal di jaar ci yoon maqsad boobu mooy jublu ko mooy jëkk mooy maa ngi dafay ilaa safar waaye kuy dem te xamuloo fi ngay jëm mësuloo faa dem aajo woo ku lay tegtal ci lay tegtal mooy ka cheikhin bil futuhaati mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu si waat di wut ku mu yóbbu kooku ne boo àndee moom mu di la tegtal wala mu jàpp sa loxo wala mu boot la wala mu tungam la doo mooy yoon te da nga àgg wa zaad kuy tukki da nga aajo woo yóbbal lan mooy yóbbalu ci tukki jëm ci yàlla wax nga tuqaa moo di ragal yàlla ndax ragal yàlla boo ko defee sa xol bi seytaan dana ci ragal a dugg wala ak duggam dana ko jafe ndax xol ñaari bunt la am bunt boo xam ne mooy buntu yërmande mooy buntu malaakam yërmande mooy buntu waar mooy buntu leeru yàlla ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaan mooy buntu bànneex mooy buntu bëgg àdduna waxtu boo xam ne seytaan du yur na xol du sotti ci nag keneen ci dugg si te mooy li jëm ci yàlla day dellu gannaaw dootu dugg si kon li nga xam ne nit ki ci tukki noonu lay xiife aajo woo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci yàlla waxtu boo xam ne ni dem na ba yàqu-yàqu yi jamono wala napp coono wala dara sonal ko ba mel ni ci xiif ragal yàlla boobu moo koy dal di tax bu fàttalikoo li nekk ci kanamam day dal di mel ne ku lekk ba jour maanaam itteem day dal di wér dal di dëgërati
waaye wa zaat wa huwa tuqa minha silaahu kuy tukki aajo nga gànnaay wa huwa wudu alladi yéen si najasaat mooy taqoo am njàpp xam ngeen ne àjjana nag àjjana yu bari la dañ ne juróom-ñetti bunt la waaye juróom-ñetti bunt yi bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeexane ci biir nit ci mën naa dem ci téeméeri àjjana ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wëree àjjana nee na Bilaal ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk mu ne man de yonent yàlla bi xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu ma lu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka mu ne ko waaw kañ loolu la loolu kon saxoom njàpp baax na moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko nee na gànnaay la boo xam ne ji day xeex seytaan ndax ki nga xam ne dafa ànd ak njàpp fu mu dajeeg leerug yàlla gi dana dugg te it suñu borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne lii luy fàbbee la loolu tax ulama yi ñu sot boo jëmee ci wàllu yu nga jàpp boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak njàpp boo jëmee ci buur nga ànd ak njàpp ndax bu fekkee ne yaa ngi jëm ci buur adduna boo xam ne ku dëng la lépp luy ayam yàlla dana la ci musal bu fekkee ne yaa ngi jëm ci nit ku baax lépp loo fa fekk ci yiw lépp loo fa fekk ci leerug yàlla lépp loo fa fekk ci ngërëm yàlla da nga ca am sa wàll moo tax taxoo am njàpp baax taxoo am njàpp kon moom gànnaay la li sëñ bi ne minha silaahu wa huwa al-wudu alladi yanfi najasaati minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha al-mataaya bi himmatin aliyaati bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndëm moo di lamp bii leeral yoon wi ci kiy tukki jëm ci yàlla nag mooy turu yàlla sikkar tudd turu yàlla maanaam sal gëniñ bii turu yàlla sax ci bari na ay tuyaaba bari na ay njëriñ te it dana leeral xol ndax tudd yàlla boo seetee ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan nee na sart la ci sa li nga sol na laab yow ci sa bopp nga laab béréb bi nga toog laab nga jublu penku benn nga ferant laayu wala nga def nit kuy julli ni muy tooge nga tooge ko te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex ndax xet gu neex boobu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu ak jinne yi nga xam ne gëm nañu yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu ci sikkar di foon gémmiñam bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal te ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy ndax ñaanul malaayika du moy jinne yi gën itam bay ñëw di déglu ki nga xam ne mooy tudd turu yàlla bi moom it ak ñaanam du dellu kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu yàlla woowu suñu borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla bu ñu toogee bu ñu dijee bu ñu tëddee bu ñu taxawee fu ñu toll rek ñu ngi faral la tudd turu yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy lamp ku jëm ci yàlla Sëñ Tuubaa santaane na ko mu ni turu yàlla ni mu demee ci xol mu ngi demee ne ni nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def ban ci pind bi wala ñu tabax koog si moom goj bi di ci jaar xam ngeen ne goj luum la te luum dafa nooy waaye li muy jaar ci kawam doj la waaye jaar bi mu ci faral la jaar bari ji mu bari dina tax mu sàkk ci aw marque sàkk ci wërëdd woo xam ne daf koy gat bu mu xóot naka noonu ndox goo xam ne da ngay gis muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk di dal day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër noonu la tur yàlla di def ci xol fu mu toll gàtt bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set bu fekkee ne nit ki defee ne ko nu mu ko war a defee moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem ñu saxoo ko te du ko jël ci waxtu woo xam ne bi bu ñu ràññal la ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan kon tur yàlla day raxas xol di ko laabal di ko aar itam ba ceytaane di sa dugg di ko leeral day barkeel ak dund itam képp koo xam ne bëgg nga sa dund barkeel na nga bari tur yàlla daan waxtaane xasaayid yi li mu demee ci tur yàlla kon minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataaya bi himmatin aliyaati kuy tukki da nga war dara da nga dugg wala nga war mu ne li ngay war mooy ittee am ittee ju rëy ju kawe joo xam ne ji moo lay yóbbu fa nga jëm itte jooju day dolli sattanu roo day dollu rawxaaniya mu ne ñu ne uqaadu bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati xasmun bil xaqiqati kuy tukki da nga war ab dox moo di wet bi mooy aj wane sa lot jëm ci yàlla wan sa borom ne ku aajo woon nga jëm ci moom mënuloo dara xamuloo dara ci moom nga wépp moo yor sa mbir yëpp doon ci sar wax boo xam ne borom ngërëm su yàlla gërëm ak si na fi moom it ngërëm la sax dana ko xeej ba mu xam ne su yàlla gërëm la dana wéy ci yàlla
ba jaxasoog boroomam ba duutu xàmmee boppam ak boroomam. loolu moo tax ci sarkat bi ne ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruuxaani xalal na badna. man ki ma sopp ba di ko jaamu àgg naa ci moom ba jaxasoog moom ba man maay moom moom mooy man. ñun daal ñun ñaar daal ñoo ngi mel ni ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram ni moom ak boroomam. loolu moo tax beneen fii di wax nettali ci wax yi boo xam ne bu mu wax da ko waxoon bi ci leneen raqa zujaaj wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. mu ne kaas bi dafa set wecc naan duñ ci soppi dafa sell ba ñu niroog moom ñaar. boo dee xool forme bi da nga naan kaas rek a fi nekk ndox mi tuuti boo dee xool ndox mi da nga naan ndox mi kese fi nekk gisuma kaas. li nit ki nan la demee boroomam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ni mooy bëgg boroomam boroomam mel ni mooy moom. ndax xoolu nit suñu boroom dafa xaw mel ni lawhul mahfuus. lawhul mahfuus alluwa la joo xam ne dana suñu borom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw. ñi nga xam ne seetu lépp lu jàkkaarloog moom noonu la image seetu bi di feeñ ni image bi taxaw di feeñ ca seetu ba noonu la lawhul mahfuus mel. xool nga xam ne liggéey na ba xolam sell day mel ne seetu. xam ngeen ne ñaari seetu buñ jàkkaarloo fu war a yu nekk ci melaw yu nekk di seet day dal di feeñ ca seetu ba. xolu nit ci sell ci wuuteeg bànneexam ak bari turu yàlla ak liggéeyal yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk. nit bu nelawee wala mu ñëw bi yàlla lu bari gëm ay bëtam ba dara lu koy delloo ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam. seetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog lawhul mahfuus mu jàng secret yi ca nekk yëpp di jànloog malaayika yi di jànloog ruuxi yonent yi di yawmal qiyaam di jànloog arasa kursi jànloog lépp loo xam ne ni ci malakoot la bokk. loolu bu fekkee ne jaam bi def ci àddu ci ak jaamu boroomam xolam fu mu toll day sikkar. zikrul qalbi mu ëpp tuyaaba zikrul lisaani maanaam xol boo xam ne bii day tudd yàlla waxtu nit ci nelawee ak waxtu yewwoo. Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan nawmi ibadatu rabbin laa sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama. nee na samay nelaw jaamu yàlla la yàlla mi nga xam ne amul bokkaale. nee na sama xol waxtu may nelawit mu ngi settantal ay alquran yi ak maanaay li ci yàlla wax jëmale ko ci gën ci nit ak lim ci wax jëmale ko ci jaam ñi ak lim ci wax ak waare lu jëm ci bis ci loola leneen. jaam bi dana dem ci loolu ba bu fi jógee bu dee it day jaam yàlla day julli ci biir bàmmeelam. xam ngeen ne nee nañ képp fu dee fi jëf ji nga daan jëf jëpp dog na lu dul ndoom def bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal wala garab boo jëmbat woon ñuy toog ci carge wala ñuy lekk ci meññet mi wala jumaa joo tabaxoon wala koo jàngaloon mu xam lépp loo fi defoon te yi wa def fi jaam ñi di ko jëriñoo loolu moom tuyaabam dana la fekk ci waaye du loolu yow mënatoo jëf dara. waaye jaam bi jëf ba àgg fi moom suñu borom dana ko may muy julli ci bàmmeelam te xam ngeen ne jël na julli boo xam ne jaam bi daf ko def ci bàmmeelam mu ëpp tuyaabay nit koo xam ne dafa dund junni at di jaamu yàlla mos la noppalu ba junni at ñu de mu dee suñu borom dekkalaat ko mu dellu di jaamooti yàlla ba amati junni at ñu dekkalaat ko ñu delloo ci jaamu yàlla ba amati junni at. kon junni ci biir bàmmeel ku am darajaam suñu borom may na la xéewal bu réy boo xam ne amul xiyaas. ma ne xol suñu borom ñi nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuus bépp secret ak lépp luy am ba ba saa di taxaw xolub doomu aadama suñu borom daf cee def secret yi ñëpp ab téere la bi xam ne dañ ko caa bind. waaye li tax nit ki du ko mën a jàng moo di nekk bi nekk ci adduna ñu tuddee ay attache terrestre maanaam mbiri adduna yi moo koy sëkk lu mel ne bërëb boo xam ne dañ ko bind ngelaw li di sëkk mbind ma ba dootu feeñ ñu di ci sotti lu lëndëm di ci sotti lu takk ba mu defut sën nga xam ne mbind mi kenn mënatu ci gis dara
waaye turu yàlla ak liggéeyal yàlla ci anam ni ñu ko santaanee mooy fàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma raxas ko ba mu set loolu moo tax xolu jaam bu set ba àgg ci dayo set borom day xam secret yi yëpp ndax lawhul mahfuus buñ ko misaalee nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw ni ko xam-xam yooyu nekkee ni ko xew-xew yooyu amagul lim ca nekkee ñu mel ne tey jant bi waxtu sowee weer wi leeru jant bi moo ko leeral leer googu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi xam ngeen ne leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko ëpp weer wi leeram di jaar ci palanteer dugg ci néeg fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu leeru weer wi leeral seetu ba mu dal di tàpp marqué ci suuf xam ngeen ne suuf soosu leer bi ci suuf si bi ci seetu def gën a leer bi ci seetu bi ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko gën a leer ñooñu itam la xam-xami jaami yàlla yi demee ñenn ñi ngi mel ne fi ñuy seeti seen xam-xam ñoo ngi foofu ci suuf ci nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral ñenn ñi ci seetu bi ñenn ñi ca weer wa ñi ca def ca jant ba ba tax na secret suñu borom ci kaw suuf borom xol bu leer bi ni ñu koy xamee xam ne lépp lu am secret mën nga koo xam sax ci xobu garab yii nga xam ne ni ñu ko inspiré sa walaw si maxte dañ ko inspiré lépp loo gis suñu borom ne in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi lépp loo gis ci àdduna lu ñu tuut lu mu ñàkk fayda mu ngi sàbbaal suñu borom di sàbbaal màggam bi mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basiraa ko mën a gis ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane gi nga xam ne tomb yi mu def ñu ngi ciy xamee ay secret yi mu lay wax ne dana amee ëllëg di dëggal borom tamit yi nga xam ne aw petaaw lay sànni di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak li ñu teetantale jële loolu le nga xam ne moo gën a suufe sax ki nga xam ne mu ngi teete ci suuf si nga xam ne ci la leer bi jóge ci seetu bi ma waxoon te leer bi jóge ci seetu bi ma nga jóge woon ca weer wa jóge woon ca jant ba ci gën a suufee nga xam ne kooku sax nan la moo ëpp xam-xam gisaane kat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu le ndax kooku ci lu mel noonu dong seytaane moo for te fa leer ga gën a woyof fa la seytaane fore ñu di ko misaal ci yooyu kon nag fa nga xam ne moo àgg ci dem ba ñëre ca jant ba maanaam muy lawhul mahfuus waxuma la amul ci tag wax ak imaam ñu bin génnale naa ko xam-xam ma gën a wóor kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul ñun la dugg boppam mukk kon sëñ Tuubaa ne min al ukaasi bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati jazmun bil xaqiqaati bokk na ci ñi nga xam ne kii tukki dana ko aajoo moo di ndokk bi ñuy tukkootoo moo di yet yi ci tukki jëm ci yàlla moom lan moo di aw yetam mooy lot gi muy wan boromam lot gi mu lot nga xam ne di jëfe dara ci kàttanu bopp wala ci xam-xam lépp daf koy wéer ci yàlla wan yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim xaw ma dara mënuma dara lu loo ma mënal wala loo ma xamal jox boobu mu jox yàlla mbiram lépp yàlla mooy taxaw taxawaayam yàllaa koy defal da ngeen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam du dañ di jaamu boromam te suñu borom nee na sama jaam mënu maa jéem a jege-jegeñ li ci lu gën a wóor li ma ko sant du dañ nag du ma jegeñ-jegeñ li ba ma nekk lamiñam ma muy waxe di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxee di loxoom ya muy jëfe nit ki bu àggee foofu xam ngeen ne kon fekk na mu dañ tal ci lépp luy kàttan wala luy mën-mën ba jox ko yàlla donc kon lott boobu muy seedeel yàlla mooy yetam yi muy dokkam bi muy sukkootoo wal xisaamu ñu tukki da nga laxasaayu maanaam laxasaayam googu seen bi mooy des nañ dogu bu mu dog gannaaw ba nga xam ne settantal na ci kaw ci yàlla yëpp ba àgg Sëñ Tuubaa teg ci warfatul wa hiya ixwaanuhum minhum ma'al wafaa'i bi tis'atil axawaati na am fete sum àndal fete ñu mooy mbooloo mu muy àndal ndax kuy tukki war ngaa am mbooloo mu àndal loolu moo di wane ne mbooloo ñan la moo di ay mbokkam yu bokkal yoon wi
mooy nit ñoo xam ne ñoom moo a bokk ak bëgg nga xam ne amuñu jenn jàngoro di ñu koy wàll di ñu ko xëcc jëmee ci àdduna ndax li mu bëgg la ñu bëgg li mu jëm la ñu jëm nga xam ne dañuy wéttalente di góorgóorlu luwante kenn ku ci nekk boo gisee sa morom mu dellu la mu dolli la ak ñaax dolli la ak yokku ndax xam ngeen ni mbir mooy def ci nit lépp lu mu doon moo tax mu ne war a fekk waaye ixwaan lu muy umul maal wafaay bi sidqin fil uxuwaat muy jaan ñoo xam ne dañoo dëggu ci mbokkoo boobu ñu mbokku ma ne nag kon lawhul mahfuus boobu ma waxoon jaan bi dana ko xam ba nga xam ne Imaamul Xasaali nee na mu bind yi demee mu ngi demee ni ci wattu alquran ni xaraf alquran yu nekk ci yuuram gi noonu la bind yi nekkee ci lawhul mahfuus Sëñ Tuubaa nag digal na la kon ni nga nekk ci yàlla guddeeg bëccëg ak foo toll bàyyi ko sa lépp jox ko sa lépp jaam ñi nga bokkal nekk ci kaw suuf wax na la nan ngay nekkee ñoom moo di nga xool leen ñaari bët bëtub xaqiqa ak bëtub sharia bëtub sharia mooy lan mooy nga di leen digal aw yiw di leen tere lu bon di ci sonn di leen laa dire ci lépp loo leen xamal ci lu leen mën a jëriñ nga wax leen ko di doxante ñoom ak mbokk di jokku mbokk ànd ak ñoom ci zahir képp koo ci xam ne kii nekk na ci lu dul noonu nga tong ko ngir bëgg mu jàjj ba dellu si di ko dimbali itam koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ngir jëmmi yàlla kooku mooy bëtu sharia ak bëtu xaqiqa bi mooy lan mooy lu ñu la def ci lu bon nga muñ ko nga mun seen lor ndax xam gi nga xam ne yàlla moo leen di forcé ci li ñuy def maanaam lépp lu ñuy def coobareel yàlla la yàlla moo leen ci xiir ndax nee na war nga gëm ne mbindeef yëpp buñ daje woon ñoom ñëpp bëgg laa lor lu toll ni bën bënu tutee te yàlla du sotti nit naka noonu ñi ci kaw ñi ci suuf ñëpp ngir bëgg laa jëriñ lu toll ni bën bënu tutee te yàlla mu ko du sotti kon nag lépp loo xam ne yàlla dogal na ko jaarale ko ci jaar mu deelu la naqar mu def la ko loo ko mere mere ak loo ci na nga ci sàmm xaqi ne kii kat li mu def yàllaa ko dogal loolu muy bëtu xaqiqa ngay nangu kon ngantam te nga ñàkk sukkandiku ci jaam ñi sukkandiku ci yàlla waaye bul sukkandiku ci ñoom loo tax sëñ bi ne wa yaa axil xibata wa riya maa al ujdi wal asadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa xubri fatin ala laqrani wa kullu man jamaa al ixtawa waxidatan minha fa xaasirun tawa mu ne yow sama mbokk mi ci diine na nga wattandiku jëw ndax lu bon la lu tiis la na nga wattandiku njistal na nga wattandiku naw sa bopp gis sa bopp na nga wattandiku añaan na nga wattandiku rëy na nga wattandiku ñàkk yërmande ci doomu aadama yi na nga wattandiku soppa wuuteeg nit ñi maanaam bëgg a feeñal ne yaa gën nit ñi wala yaa leen féete kaw ñu ne képp koo xam ne boole nga jikko yi wala nga am ci benn nee na ko perte nga ndax jikko yooyu day waral ñi sa jëf ñu delloo la ko suñu borom di ko nangu li nga xam ne nag mooy jiitu ci liy jëriñ murit moo di teggin yar ak teggin Sëñ Tuubaa dafa bind ni nga xam ne noonu la murit bi war a jëfe muy teggin bi nga xam ne mag ñi satoon ci moom te nga xam ne mu ngi leen di yar bépp bi yar ñu di ko roy lépp lu ñu mën bind nañ ko leetar di ko ñaan ne ñu mu leen bindalee ci fiq mu leen di xamal seen faratay ràññee yëpp bindal leen ci tawxiid mu leen di xamal nañu war a fase suñ borom ak yonentam ak malaayikaam ak yawmal xiyaama li leen ko xamale xamal leen it ci tasawuf na leen bindal loo xam ne lii ay teggin la leen di xamal mu daal di bind nañ ci qadaa il xaaji bi mu ko bindee mu ne haadaa wa inni al yawma du ijaaba ba'd al muridina dal istinaaba qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa daaka wajaba mu ne na nga yëg ne tey jii maa ngi jóg di wuyu lenn ci murid yi ñi nga xam ne dañoo dellu ci seen borom seetaat bëgg am li leen jëriñ ñu xam ko ñu xam nañu jëriñoo ci ak taalibe xam nañu jëriñoo
ci ak topp yàlla xam ni ñuy jëriñoo ci lépp loo xam ne sonne nañ ko ngir jëm ci yàlla mu ne sàkku nañ ci man way woo xam ne bii teggin yëpp daf cay nekk te loolu nag lu war a war la mu ne teggin moomu kat képp koo xam ne sàkku nga jaamu yàlla sàkku nga topp yàlla wala nga sàkku lenn njëriñ te àndul ak moom daañu la xañ ak texe daañu la xañit la ngay wut mu ne ndax teggin mooy li gën ci àdduna ak alaxira mooy ndam li gën ci àdduna ak alaxira ndax day leeral xol te day jégal nit àjjana naka noonu lay warale say dëkkaale tagg la yàlla ak yonent bi tagg la sori la itam safara mu ne ba loolu amee ma dal di jóg yàkkamti lool ànd ak gaaw ci di leen tontu te maa ngi yaakaar ci teggin yi ma leen di xamal suñu borom dolli ma ci ngërëm te dolli ma ci itam ay tuyaaba mu daal di tàmbale nag ne ci tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir mu xam le ne yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw nga wekk mag te képp kuy sa moroom nga def ko ne sa bopp mu daal di istishhaad ci wax ci irham xayyi jamii al xalqi kullihim wa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa mu ne sama mbokk na nga yërëm mboolem bi nekk yépp da nga di leen xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmande na nga wekk ñi mag ci ñoom te nga yërëm ñi ndaw te nga sàmmoonte ci bépp mbindeef na nga ci sàmmoonteeg ak ki ko bind te mooy suñu borom ñu la sante bépp mbindeef nga sàkkoon te nga sàmmoonte ci ak yërmande yi maanaam xaq ki ko bind naka noonu lépp lu ñu bind muy doomu aadama muy leneen lu dul doomu aadama loolu moo tax ñu xaraamal yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne fekk na kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko yàq baaxul mu ne ko naa ndox sax yàq ngi ci mu ne ko doonte sax yaa ngi nekk ci kàkk géej gi di jàppit ngay tànq lu bari yàlla dana ko jàppee ne yàq la kon ndax lu tax da nga koo war a sàmmonteeg xaq ki ko bind te mooy suñu borom te comme dara tuutul ndax lépp lu mu mën a doon yàllaa ko bind te yàlla mi ko di bind ko màgg la màgg ak yàlla googu nga ciy seet moo tax ngay sàmmonteeg mépp mbindeef mu yàlla bind rawatina nag doomu aadama loolu moo tax ni sëñ Tuubaa santaane waxtu woo àndeek say morom na nga leen gën a woyof lépp luñ aajo woo nga di leen ci dimbali loo man ba mel ne yaay seen ndaw donte yaa leen magit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang maanaam mbooloo mu ànd te nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yiñ aajo yëpp mooy sangub ñooña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a ànd ak kuréel ci saaba yi ñu dem ci àll ba mu yàgg bi nga xamee ne waxtu lekk jot na te ñu xiif ñu rey benn gàtt ci ne man de maa koy fee ci ne maa koy rendi ci ne man de maay féetewoo yéwénal gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de maay taxan maay dajale matt mi ñu ne ko déet yonent yàlla bi yow kay loolu daan la ko fegal toogal nu mu def mu ne déedéet suñu borom fit na waa joo xam ne bu àndeek mbooloo ñëpp dañ ko koy defal ndax dafa amoon waa joo xam ne dafa àndoon ak mbooloo moo xam ne ci saxaaba yi biñ ñibbisee ñu ngi koy tagg yoo xam ne ndax nee ñu moom daal fu mu toll mu ngi tudd yàlla te fu mu toll mu ngi julli te dafay saxoo koor day def nangam ak nangam ak nangam di ko bam bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw ana ko daan defal nangam ak nangam ana ko daan defal nangam ñu ne ko ñun ñëpp ku ci nekk daana ko defal mu ne yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen yaa ko gën loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di liggéey loo murid yi mu ne nag kon war na jëmm ju nekk nga yéene ñu ñooy mboolem nit ñi képp koo gis na nga ko yéene lu baax na nga ko yéene li nga yéene sa bopp te ngay seet xaqi yi aju ci yow ci ay doomu aadama loo ca mën ci matal ko nga def ko loo ca mënul it nga wattale boroom ñaanal ko an zahri ghaybin maanam te fekk nekku fa ndax nee ñu bëkk jullit boo xam ne dafa ñaanal moroom jullitam te nekku fii teewul ñaan googale suñu borom du ko delloo te doomu aadama bari na ay xaq ak i moroomam xaq yoo xam ne bu yomal xiyaamee yëpp dañ koy delloowaat ba tax na lu mu gën a góorgóorlu ci xaq yooyu mu di ca dabaatal lu mën am na njëriñ bokk na ci di jéem a fay xaq yooyu foo toll wala rawatina guddig ajjuma wala foo wéete nga di ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne faat nañu ñi am ku leen ñaanal ak ñi amul ku leen ñaanal ñëpp di ñaanal say wajur ndax xaq yi nga xam ne am nañ ko ci yow di defal hadiya sa sëriñ ndax xaq yi nga xam ne waxoon naa sànq ne mënuloo koo fay mukk ndax sëriñ bi la jàngal sax xamal la lislaam sax mënuloo ko fay ndax nee ñu man àllam ak xarafan fa huwa mawlaaka rawatina nag ki nga xam ne
moo la war nun loolu nga xam ne daañu ko waxtaane ji ci mujj waxtaan wi buñ ca àggee nga xam ne kon nee ñu yomal xiyaam nit daañu seet ay jëfam ba àjjana war ci ba mu ne wu ngañ jëm àjjana moroomum mbindeefam te nga mu ko poñe ko ne ko yow kat doo dem ndax ameel nga ma xàq joo xam ne faw nga fay ma ko bala ngay dem mu ne xàq jooju jan la mu ne bis sàngam mas na noo toog ba mu yàgg waxtu julli jot nga rocci ko dem julli ji te yëgaloo ma ko fàttali woo ma wala bis sàngam toogoon nañu nga xam ne nangam baaxul tere nañ ko te man xaw moo ci woon dara nga bàyyi ma jëfe ko te waxuloo ma dara ndegam xàq yooyu la ñuy topp dana xam ne kon xàqi mbindeef ak mbindeef bari na te bokk na ci lii tax xàq yooyu mat te xàq ji ci nekk kat bu fekkente ne say tuyaaba fab nañ ci di ko fayee xàq yooyu ba mu jeex amatoo benn tuyaaba dañuy fab ci seen i bàkkaar lu tolloog xàq ji nga leen ameel teg la ko te kon gis nga Sëñ Tuubaa wax na ci Jawaaru Nafiis ne tafliis mu fallas mooy ki nga xam ne moo fayit dëgg mooy kooku nga xam ne dafa ñëw yemal xiyaam ak jaamu yàlla gu bari yool bi rëy ba ko seen ñee ko muy fay xàq yi ndax dafa xasoon kii dafa xaañoon kii dafa saagawoon kii dafa jëwoon kii dafa gëddoon kii muy fay di fay bala ma amoon jeex borom xaq yi jeexuñu ñii ñëw di laaj seeni xaq ñii fab seeni bàkkaar di ko teg ba mu diis gën ba mënatu la dem mu ne kooku moo di mu fàll kooku moom la tafliis dugg ci moom muy muslu ci tafliis di yee itam mbindeef yi ci ñu xam tafliis li koy waral ñu waral kon ñu farlu kon nit ci bari bokk na ci lii baril lii tax ay xaqam woyof mooy nay fas yéene di def luy jëriñ mboolem jullit ñi moo di ci ñaan moo di ci laabiire moo di ci ku dee te mu mën a dem mu dem ànd ca janaasa ga ndax tuyaaba ji rëy na ku feebar mu di ko seeti képp bépp jullit bu mu xamal loo xam ne li dana la jëriñ mu wax la ko bu dee lu mu la xamal loo xam ne daf lay lor mu wattandi ko loola ko def ko mbokk def ko ne boppam loolu le dana tax ay xaqam néew yomal qiyaam mi nga xamee ne wax nañ ne ay astaghfirullah yu bari dana tax bàkkaar néew mi nga xamee ne inna anzalnaahu yu bari dana tax leeral xol qul huwallahu ahad yu bari mooy suuratul ixlaas yu bari dana taxal tawxiid ci xolu doomu aadama boo xam ne waxtu wuñ demee ba dënn yu bari rékkiku yi rëng-rëngi nit ci moom ki nga xam ne daf koo bari loon moom xolam dana dal ci fi mu ne woon na fa teg du rëng-rëngi du néew du déng-déngi mu ne nag kon gannaaw xaq yooyu yëpp nit ki def ci war di def li ko war lépp lu mu mën war na itam di baril delloo ci xolam mooy toog ci béréb boo xam ne daf koy wéet di seetluwaat boppam fi mu jaar ak li mu jëf ak li mu tàggane di xalaat di xalam ci ak wéet di fàttaliku ndok yi nga xam ne moo nekk ci kanamam te muy bari ay taraxam ndax tarax itam dana fekk juróom-ñaar fukki dee yi yu ñaaw Sëriñ Tuubaa wax na ko nee na tarax bari na njëriñ bari goo xam ne gannaaw yomal xiyaam ñetti kera fa am ker gi nga xam ne mooy keru aras malaayka yi suñu boroom yi ñoo koy seeloo ak ker gi nga xam ne mooy liwaawul hamdi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ñoo ci toog ñetteel ba jëmm ju nekk muy doomu aadama ji ci nekk ci sa keroog sarax ngay seelu keroog bi nga xamee ne jant baa ngi lang bay xetal yuuri doomu aadama yi nga xam ne kon sarax am na njëriñ Sëñ Tuubaa nee na benn koppar rek boo ko joxoon nit kooku dem sarax ko keneen kooku sarax ko keneen ba muy juróom-ñaar fukki nit ba muy juróom-ñaar fukki junni nit ñëpp a mujj saraxe daañ ci am tuyaaba ju toll ne ki ko ñaqoon ci dooleem yëkkati ko njëkk koo sarxelam ci am dana ko am mu wane ne itam sarax dana guddal fan dana wàññi bàkkaar dana dàq ay musiba naka noonu bépp dépense boo xam ne def nga ko te nga def ko ngir jëmmi yàlla moo xam nga def ko ci sa njaboot wala ci sa mbokkum jullit te ngay jokk ak bokk Sëñ Tuubaa digal na ko lu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ragalloo jaam ñi di leen tiital ci way alkaney mujjug jamono toll nañ ci ndax misaalam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba tey am na bis mu génn jant baa ngi lang di waaj a xonq mu ne fii jant bi toll li def ci bis bi buñ seetee adduna ba mu tàmbalee léegi moo li tàmbalee fii nu toll ba adduna tukki mu ngi toll ne li def ci jant bi so ni mu ëppanteeg li jant bi weesu ci suba ba mu fenkee ba léegi noonu la demee nga xam ne kon ndegam ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee la demee woon noonu kon fu nekk leer na leneen ñoo ngi ci axiru zaman am na benn bis mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza nee na yónni gi ma yàlla yónni mu ñëw ci jamono ak ba saa di taxaw mu ngi mel ne ñaari baaraam ñii lii fute lii diggante baaraam bi fi mu saxee ba fii bii yam ak bii fi mu saxee ba fii noonu lañ si tànn ak li ci def ni mu tuutee noonu la bi mu dikkee jamono
digganteem ak bi saa di taxaw noonu la toll bëggee mucc ëllëg te du ñeetaane ay tiisam du bari na def xelam ci yàquk seytaane ndax seytaane ngi ci jëmmi nit ñi seytaane ngi ci xeli nit ñi mu ngi ci seeni xol mu ngi ci seeni cër mu ngi ci seeni lamiñ suñuy wax seytaane taxaw ci lamiñ wi di wax luy yàq bu ñuy jëf seytaane dugg ca suñu borom tabaraka wa taala nee na alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'udduhum azdan fala ta'jal alayhim innama na'uddu lahum addan xelu nit ñi mu ngi dugg ci xelu nit ki waxtu wi xalaat mu di dugal ci boppam loo xam ne li day yàq ak gëmam loo xam ne daf koy xiir ci lu koy lor mu ngi ci xolam itam di ko bëgg loo xam ne daf koy lor mu ngi ci ay cëram ci lépp lu muy jëf mu di ko yàq sëñ Tuubaa nee na wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqalan abadan tanal muraad nee na bul toogaale mukk ak koo xam ne ci kudul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine da nga dolliku ci moom xel jaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqalan abadan tanal muraad nee na bul jekkaaleeg kudul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine ak xel wala ngay dolliku ci moom diine rek wala xel nee na boo ko defee da nga am li nga bëgg lépp mu ne wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu li zaaka tugramu nee na sa benn mbokkum jullit bu mu sàkku ci yow dara loo mën te defaloo ko nee na boo defee noonu yomal xiyam def na la teral mu wax njëriñ lu jullit jëriñ moroomam ni mu baree tuyaaba doonte sax dàllam dafa dagg nga may ko ak mbuum tu mu ko yeewe wala mu am lu ko neex nga dem ndokkeel ko wala nga laabiire ko wala mu sàkku ci yow ndimbal lu mën a doon nga jóg ànd ak moom dem dimbali ko nga def ko ngir jëmmi yàlla mu ni nag amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fihim wa hammu rizqi nee na yooyu yëpp ba yim ci teg fa yubidul abda an irrahmani nee na nag ragal mbindeef ni yow moo xam kàttan gu mu am la wala alal ji mu am wala leneen lu mu doon lu dul yàlla nga di ko sibooru wala ngay ragal mbindeef yi wala nga di xemmem li ne ci ñoom ba di leen topp boo xam ne teguwul ci dara ak di ittewoo wërsëg ba fàtte ëllëg fàtte yàlla nee na yooyu yëpp day sori yàlla jaam bi nee na suñu boroom mu yonent bi nee na suñu boroom jubal benn jëmm dong ci say pexe wala ci say wax wala ci sa jëf moo gën ci yow adduna ak li ci biiram nee na ne jaam bi muñ lépp lu ko dal xam ne boroom moo ko teg nee na muy di ay tiis mu di ay tawat mu di ak ñàkk nee na lépp lu mu doon Ahmadul Yadaali nee na xéewal ak suñu borom la mu tax mu ni ndax képp koo xam ne suñu borom tegu ko benn nattu ci àdduna tegu ko wenn tiis nee na day daal di jéng jëm ci àdduna rek def ko muy këram te bu boobaa mu daal di sori yàlla daal di alako mu ne daañu nga xam ne suñu borom tegoon na leen ay tiis ci àdduna te ñu muñ ko bu keroog yemal xiyaam buñ leen di fay képp ku amoon jàmm fii boo jànloog seen pay ga da nga réccu da nga leen ñee te da nga njéejoo bi nga nee ci àdduna sa yaram bépp ñu di ko siso ba mu daggatoo mu ne gaañu ñi nga xam ne yàlla teg na leen balaa te ñu muñ ko na bu yemal xiyaamee kenn du peese seeni pay buñ ko wàññi kenn du ko natt nee na dañ koy jóor rek te du amul gàpp nee na bu yemal xiyaamee ba nga xam ne njàqare ak tiis jànkonte na ak jaam ñi ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama suñu borom dana yebal aji yéene muy woote ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ñu ne nun de noo ngi nii mais suñu borom dal leen di teg
ci yoonu àjjana ñu daal di dugg àjjana mu ne yemal xëy am suñu borom dana tàbbal ñett àjjana ci benn sarax rek mooy ñett ñi mooy góor gi nga xam ne mooy liggéey alalam ñu jënd ñam indi ko ci kër gi soxnaam si nga xam ne moo digle ñu tibb sarax ci dem yalwaan ngir yàlla ak mbindaan mi nga xam ne moo dem fab sarax sa tibb dugub wala ceeb wala lu mu doon wala xaalis dem joxe ko ñett ñooñu ñëpp bu keroogee ba tiis yi labal jaam ñi suñu borom dana leen woo dugal leen àjjana kon nag joxe am na doole te ndegam sarax amee noonu doole ak ci addiya te ni addiya ëpp doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëpp doole ki ñuy sarax am nañ ko ëpp daraja xeeteewu metti na naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dañ di ko xamle am na ku ñuy wax Qataada dafa nekkoon di jihaar ci yoonu yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu bënn bëtam bi ñu bënnee bëtam mu dem na suñu boroom mu daf day wax ko yonent bi ne ko boo ko muñee day yawmal qiyaam daañu la fay waaw Qataada dig leen Qataada bi nga xamee ne foq nañ bët bi ci yoonu yàlla ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xamal ko tuyaaba ju màgg joo xam ne yawmal qiyaam dana ko dikkal moom woon ko ne dafa am daal feet te su sañoon daal bëtam bi day dellu na meloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di delloo bët ba ñaanal ko bët ba gën a rafet beneen bët ba woon mu amoon keneen soxna soo xam ne dafa daan daanu soxna soo xam ne dafa daan daanu di say bu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg yonent bi ñaanal ko ba dootu say yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo mu ñëwee dañ suñu borom dana la fayee àjjana bu la neexee nag ma ñaanal la mu dañ jigéen nga ne ko kon na nga bàyyi ma muñ yow ma xiyam suñu borom fayee ma àjjana waaye nag nag ma ñaanal ba bu may tey dootuma xameeku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko buy daanu bu daanoo awram dootu feeñ loolu yëpp dafay wane ne tege yooyu nga xam ne dafa tiis te li muy tiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne li gën ci nit ci li ëpp njëriñ ci moom moo di mun ko ak lu mu tiis ngir tuyaaba ja ni mu màgge yamal xiyaam ak ne ko nit soxlaa ni nit soxlaa tuyaaba keroog bis baa bu ñu taxawee ca béréb ba naka noonu loolu bare njëriñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñu la bokk na ci liy barkeel ak dund bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax mafatixal bishri nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg boo ko jàngee te tuyaaba kenn du xam nu toll ndax da nga boole ñaari tuyaaba da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas naka noonu ci xasaayid yëpp ñun yoo xam ne yii mënee fu ko takk mënee fu ko lim la ndax xasaayid yi fikkara ngi ci maanaam tur yàlla ci biir julli ci yonent ngi ci biir jégguloo ngi ci biir mooy istigfaar ñaan suñu borom ngi ci biir jaamu yàlla ngi ci biir wut ngërëmal yàlla ngi ci biir rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam ndax wax na ne parce que mu bind yëpp ñetti xaaj la lim bindoon biñ daa dem ci géej gi ak lam ca wax lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal yàlla la li ko tàmbalee nag ci at mu muy léegi nga xam ne maanaam daawas ba muy jógee Jolof ba ñu fi jógee mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam xam na lépp lu ci waaye jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni ñu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al-waraaya al-mughni yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob
da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab ci ki la toog ci mbindeef yi yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba du soxla feneen leneen yaa ma doylul rawat na ñu xasida boo xam ne la ca sëñ bi yéene woon bi ñu koy bind moo la tax a jóg maanaam loola nga ci bëgg a def ñun bind bi ñu jógee Jolof bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba ñu ci jógee lépp lu di waay sàkku lépp lu waay sàkku mu ngi ci nga xam ne parce que bu ci nekk am na lu ko tax a jóg waaye loo ca sàkku am ko ci waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole nga xam ne comme képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub parce que bu ñu wax ak tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala tax ni képp ku tawat bi ñu saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo teewlu di jàng Mawaahibu Naafi ànd ak laat am njàpp diglu penku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer bil jàng fataxa fatan lam yara qat waaw lam yara wala ngay jaawaat bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fekk yéene jubale sa mbir di ko taalal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Muhdarriina ak as-Sindiid Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sàrt yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëcceel wala yow rek kuy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaan qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiidun qaahirun jalla maani'u képp koo xam ne da nga bëgg yow ma xiyaam tiyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa jihaar ak bonk jógee ñu ko wuutu jëpp jihaar ji masa jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safa ak ci musiba àdduna na nga fonk jaartu bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mënee fu koo lim mënee fu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom bokk na ci lii gën a nangul ñaan aji ñaan bi bu fekkee ne ku am sëriñ la nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloo moom ndax mooy bën si di nekk digganteem ak yàlla moo koy gaaw a àggale loolu mooy tax ak ñaanam du tat yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande gi metti bi sëñ Tuuba amoon ci jaam yi fas leen yéene jëriñ ba baalu leen dara lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ muy ci adduna muy ci alaxira dikke na ko te xamle na ko itam kon waxuma la taalibe yi rek waaye jullit ñëpp lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko lépp lu ñu leen di jëriñ feeñalal na leen ko lépp lu leen di lor itam xamal na leen ko muy ci seen mbiri diine muy ci seen mbiri àdduna nam diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam muy tawxiid muy fiq muy tasawuf tawxiid mooy ñeetal yàlla teg ko fan ko war a teg gëm ne suñu borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne ci dinañ leen ay yonent la jaadu ci ñoom la war ci ñoom la xaram ci ñoom malaayika yi bari tawxiid xamle ko tawxiid muy fiq muy tasawuf lu ci nekk indi na ca lu doy fëpp yoo xam ne lii ku ci jàpp dana la doy ba dootoo aajo wala leneen loolu bu ngeen ko weddee na ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom xam nañu ñëpp ñu war a xam ci seen diine am nañu ab yar bu mat sëkk ami teggiin woyofal seen bopp meloo xam ne ci ku leen gis ku ñu taqool wàll la ak jub
ak bu baax seen melo yi itam dara mu leen a soppi ne tawxiid Mawaahibul Quddus ak yeneen yi dañu bind doon sëkk ñu ne fiq tasawudu sigaar tasawudu shubaan al jawharu nafiis maqaala jamono yi nga xam ne ci lay bind Masaalikul Jinaan xam ngeen ne Masaalikul Jinaan moo fondé yoon murid ndax boobu Sëñ Tuubaa dogu gi mu dogu da jëm ci boroomam ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jot mën nga wuti feneen foo xam loo waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di yàlla ak yonent bi na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom mu wan la yoonu yàlla bu ne xusil awaamira ma am tisaali yasunka man jàlla anil misaali nee na nga topp ndigal ñëpp te jëfe ko suñ borom dana la ñoŋal moom mi nga xam ne màgg na wëris misaal na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko waaw lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw bu ko jege na nga koy daw ndax li wolof ci léeg ne ñax bu wow dana lakk bu tooy lu am la ci bàkkaar ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bàyyi alak ay mbindéef ngir mooy du metti waaw ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bàyyi alak ay mbindéef ngir mooy du metti waaw dañu ne ab taalibe bala ko nit a am daf koy xam nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca ab taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey te Sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jambant naag nit di ko woote amee yeneen i melo ñun fi jaar ba dem yëpp yeete la waar na nit ñi yar na leen digal na leen tere na leen dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sutoon si ñoom ci moom ñëpp nit ñi mat lañu soo gis ku teey lay doon ku ànd ak yar ànd ak teggiin xam la ko war digganteem ak yàlla ak yonent bi xam la ko war digganteem ak sëriñ bi xam la ko war digganteem ak moroomi taalibe bi nag mbokki jullitam yëpp léegi laa wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin ñu jàng ko war koo xam xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndule ci teggiin nee na leen yoonu texe moo di teggiin kon lu dul ab yar ak i teggiin amul njëriñ nit bu bëggee wane ak xiram na ko wane ku yar loolu la Sëñ Tuubaa bëgg yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane teey te bokk na ci teey na nga jëm nga xam na mu toll xam na nga cay jëme laajte na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko def ko waaye du coow lu bari du njistal du xëccoo du góoxante du xuloo du xeex bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax ba mboolem ñu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñu ci ñi ko fekk woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu fekk nañu loola lay defe ko noonu ne dama wax tànk ne ku mat la moom Sëñ Tuubaa ku mat rek ay ànd ak moom kon képp ku ne moom ngay woote te nga wane tàggane sharia wala nga tàggane teggin wala nga tàggane tasawuf wala nga tàggane lenn loo xam ne lii Sëñ Tuubaa diisal na ko ndax li ko yàlla ak yonent bi diisal xamuloo Sëñ Tuubaa wala joxuloo ko xàqam newoon naa matal xàqam la taalibe yi deful kenn mënu ko nag waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def misaaloon naa sànq ne beneen taalibe bu ko yàlla wanoon nga gis ko ci gént da nga fekk mu jiitale julli di taxaw yow nga gàpparu
noonu la demee ci ñàkk a matal xàqam lu mu dellu siwaat jiital ab yar ak i teggin jiital suñu xel ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu lépp loo àndal ko bi yar ak i teggin doo ca jëriñu sëñ Tuubaa bind na ko mu ne fasil lawaamira ma am tisaali yasunka man jàlla anil misaali nee na na nga seet ndigal li ñu la digal yëpp nga jàpp ko te jëfe ko bu ko defee suñu borom dana la ñoŋal dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko ndax bàkkaar gaaf la gaaf day lor ki ko amee lor ñi moo àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem Tabuuk dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ni fekk mar wi metti na jant bi tàng dox bi sori na am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee dafa dal di nekk ku ci naanoon na ko weccu yàbbi leen li ngeen sexoon te ngeen galax ndiku bu kenn naan ci ndox mi mu ne li tax ndox mi bérébu mbugal la mooy xeet bu ñuy wax aat bu suñu borom yónnee ci ñoom wóot mu di yonent te ñu fetteer lu bañ di ko lor di naqaral yonent boobule di mooy yàlla ba suñu borom mere leen ba alag leen alkande jëmu leen alakoon gaas da moo fa def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tas leen seeni bakkan borom bu birëb bii kon nag bàkkaar gaaf la bàkkaar bu mu doon gaaf la moo tax sëñ bi ne wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu nga daw ko wamin sa bilal zulmi siraar te ngay daw tooñkat bu mu doon ndax dafa mësoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mës a ñëw ci yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wa salaam ne ko man day dama tiit ba sama tiitaange ci yàlla ma bàyyee jàmm ma jaaxle nag ñu tegtal ma la ni ma yàlla yónni ni la yow ci mbindeef yi ma ñëw di la wax li ma def mu ne ko li nga def lu mu doon mu ne ko man dama yaakaar ne yàlla du ma baal mu ne ko lu tax mu ne ko man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko yonent yàlla Muusaa ne ko gaawal nga génn bi wala ma daw ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuut tax na suñu borom ci boppam mer ne Muusaa alayhi salaatu wa salaam sama jaam boobu ak lu mu mën a def xelam dellu si na ci man ba mu amul tiit am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali ku ko mën a woon buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko mu ñëw nga di ko daw li nga def moo gën a rëy fi man li mu def kon lu sëñ bi ne nit ki war nay def inaaba hada inni al yawma du ijaaba ba'da al muridina zawil inaaba al inaabatu lu ana am taleel mu ne war wirda fi kulli shay'in tuqdi bi zaaka xaaliq as-samaa'i wal ardi da nga yéene ngërëmal yàlla ci lépp looy def soo xëyee nga yéene képp koo nuyu nga ko ngir yàlla képp koo dimbali nga ko ngir yàlla tànk boo dox def nga ko ngir yàlla bu ko defee sa bis boobu fépp ba jant di so yaa ngi mel ne kuy jaamu yàlla di julli di sëlmal di julli di sëlmal di julli di sëlmal ba jant so mu ne turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ard mu ne jëf jooju ngay jëf tàmmal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal yàlla da nga ca gërëm loo suñu borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf Sëñ Tuubaa ko wax de wa intijaali man ilal ilaahi jal yaquudu aw yanqaa bi ta'sin min xajal nee na boo dee jëkkaaleeg képp koo xam ne day wammat ay nit jëme ci yàlla wala moom ci boppam mun na nga wammatu jëm ci yàlla mooy kii wut fu mu jube di wut fu mu xettali ko di ziyaare di laaj diineem di ziyaare ji sëriñam nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekkaaleel suñu borom dina la musal ci gépp gàcce yawmal qiyaam rawatina nag ci koy def nee na wa in turid an laa tufaariqa al-xuyuur fa rabbaka zur fil mamarri wa duyuur bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw mukk ci biir ak bitti na ngay faral di fàttaliku sa borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk mu ne képp koo xam ne ci seet na lépp lu mu defoon ci ay mu ko fa yéenee def place boobale mu def ci yiw suñu borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm di dund gu ñu nangu bu barkeel ñoom jaam ñoo ñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm lee suñu borom di wattandiku lépp lu mu bañ
suñu borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite muy ñi nga xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruu ñu wat ruuhi jaam ñëpp mu indi leen ci jamono seet nag ruu ya xeetoo ak seen ruu yooyu te aggul ci ñoom mu boole leen ak ñoom ba mu leen booleen ñoom wan ne leen na ngeen xamal sama jaam ñii ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yéen ma ne bu ngeen nëbbee seen bopp bu keroogee bu ngeen layoog jaam ñu daañu leen yey loolu tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani ñooy jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell gën cee mat di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom seen xol yooyu suñu borom wattu ko fees ko dell nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn yàlla dong na ca leneen néewu ca genn bëgg néewu ca genn bañ néewu ca genn ragal néewu ca bu ñu ragal mbindeef bu ñu xemmem mbindeef bu ñu wut lu neex kenn bu ñu ragal kenn itam nga xam ne ni ki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la moo doonoon xaritu yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu borom bañ la lépp lu dul yàlla bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu te xamagul woon dara nekkagul yonent màggagul ba mu dem leen ak danse ba ca war a juddóog yëpp tafu ko ngir bëgg gi mu bëgg yàlla ba mu demee ba am doom ju tudd Ismaïla te mu bëgg doom ji li nga xam ne ci xol bi Ismaïla am na ko ci place li mu néew bëgg googu ma ko bëgg naqar na yàlla ndax yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara xajalu ci keneen ndax xaritama mu loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi na nga ko rendi ngir wàll wi mu am ci sa xol dañ ba du ma bokk sa xol bi du ma ko bokk ak kenn naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam biñ ko tëjee ca kaso ga bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamaloon gént ku gént boo ñëwee mu nekk leen ni gént gi demee ba ñaari gaay ñoom bokkaloon ca kaso ga bi ñu inventé seen gént ñëw nekk li ko kii ne ko man de dama gént yenu mburu picc yi di ko lekk kii ne ko man de dama gént di nal reseñ ñu daal ne leen yow mi nga xam ne da nga doon nal reseñ da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi da nga am ay naanam yow mi nga xam ne da nga géntoon yenu mburu picc yi di ko lekk daañu la rey daañu la salat wékk la picc yi maanaam tani di lekk sa yàpp ñu ne ko dan la doon nax ñun noo ko xalaatoon rek mu ne nag suñu borom dogal na ko dama ko waxee waaye moom Yuusufa foofee nga xam ne mucc na nag bay gën ci kër buur ba mu ne ko boo demee na nga may waxtaane fa buur ba ndax yàlla mu fàttaliku ma bëggee ne ma kaso gi suñu borom dal di mer ci noonu muy xolam bi mu di ci seenu kenn ku koy xettali naan nañ ma waxtaane fa moom fa jël yàlla dem ci kooku la suñu borom dal di koy nattuwaat mu am ca kaso ga luñ manqué juróom-ñeenti at ngir tu naka noonu le Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi nekkee ci géej gi béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi xaw a sàppi bi ko xaw a sàppi suñu borom daal di koy soppi nangami junni mellantaan ni xam ko di ko matt mu daal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la ndax suñu borom bëggul xolam bi dara di ci jeexital muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara ndax fiir boo xam ne suñu borom fiire na ko mu daal di nee na ma daal booba laa daal di xam ne bixiitu min indi nag fi maanaam sama bakkan moo ma gemmal ci mbir moomu le mu daal di nag tëdd tasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na dara nekk ci lu dul yàlla alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax nee na yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wacci àllan boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal mu bàyyi la ak loola le kon nag Cheikh Ahmadou Bamba ci ak njaal biiram ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nit ci mas naa toog ba mu yàgg mu ne dañuy def faati yow de xanaa bëgg nga ma mu ne ko lool mu ne sëñ Gaawaan xanaa bëgg nga ma de mu ne ko lool ba mbokk mi yëpp dañ mu ne man de bëgguma leen ñu ne ko ah mu ne man bëgguma kenn yàlla rek laa bëgg loolu wane na xolam bëgg newu ci bañ newu ci yàlla yi kese rek ci nekk loolu moo tax mu mel na mu mel àgg fa mu àgg loolu taxoon na képp foo xam ne xeetu bëgg yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol mu bëgg la ba xëcc la jëmee ci boppam loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen rey mu ne min saxaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqiini mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul mooy ñu dagg seen bopp ci jamono bàyyi lépp wacc seen i kër wacc seen ndey ak seen baay wacc lépp jëm ci suñu borom rek tabaraka wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom daf leen a dindi ci leeru xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martabay yaqin la
xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex safara dafa tàng nga xam ne xam nga ko ci théorie misaal nañ la ni mel waaye mosuloo gis suukar mosuloo koo mas mosuloo gis safara mosuloo koo làmb kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara yi làmb ko mu tàng nga xool ni mu leere xool ni muy tàkkale naka noonu itam suukar si dagg nga ci sax ko ba mu seey sa gémmiñ nga mos ni mu safe nga xam ne xam nga ni mu demee xam meloon ni mu weexe làmb ko xam li mu mel ci dëgër ak ñagasaay mos ko xam li mu saf kooku mooy ilmul yaqin mu ne xaqul yaqin mooy seddu bi maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi mu féetale ko féetale suuf féetale ndeyjoor ak càmmoñ féetale wet bu nekk ba nga fàtte lépp xamatoo dara lu dul safara gisatoo dara lu dul safara xam ne buñ la laajee na nga tudd da nga naan safara buñ la nee ku la jur nga ne safara buñ la nee koo xam nga ne safara kooku mooy xaqul yaqin xaqul yaqin googu mooy wóolu bi nga xam ne bu ci jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax sëriñ bi nga xam ne dafa mat la sarti sëriñ day fekk taalibeem ci biir bàmmeel weesu na loolu daf koy aw wax muñ ko ne jëyi jëme ci bàmmeel bi moo koy gàtt moo koy téye ñaari loxoom mën naa am tax mu gunge ko ba firdawsi loolu mooy tax moo koy tax a mat kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmmam di ko jébbal kenn ku dul yàlla garaaw na rëy na ñàkk xam nu mu demee tax ndax fab te jëmm jébbal ko kenn ni mu demee ku ko weddi bis bu ne nga def ko ndax boo tawatee jébbal ko borom mu sa bopp médecin bi lim la digal ngay def lim la tere ngay bàyyi fu mu la yem ko bu fa yeesu gaal sax boo ca duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga te doon sax da nga koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal kon nag fañ ko yóbbu nekku fa rawatina ki nga xam ne mooy xam sa sababi texe xam sa sababi texe di ki nga xam ne jaamu na boromam ba suñu borom defal ko leeru xol boo xam ne yaral safaaya bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati bu ma ji nga xam ne mi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot nga xam ne cheikhul xaqiqa bi nga xam ne baari la bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj mi nga xamee ni fukki malade buñ bokkee benn feebaru xol buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi du leen boole genn jëf ndax dafa war a bàyyi xel ñi nga xam ne médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na ci mag la wala xale la ci am na kattan wala amul kattan yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel cheikhul murabbi bi noonu la demee noonu lay demee ci ruux yi noonu lay xamee seen i tawat noonu lay xamee seen i garab noonu lay xamee doos ba ak na ordonnance bu war a demee kooku waxtu woo xamee ne dem nga ba sës ci moom mu ne in saada almaqduru aw saaqata alqada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati bari fa qum fi hawa wattabi li muradihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaani'u nee na waxtu woo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la fa qum fi hawaaw na nga topp la ko neex lam la sant wattabi li muraadihi te nga topp ay nameelam wada kulla ma min qabli kunta tusaani te nga bàyyi lépp loo doon jëfee dañ Tuubaa nee na fa kun la da cheikh ka maytin wudia bayna yaday gaafilihi tantafia boo nekk ci sa kanam sëriñ na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang waxtu fu ko neex la koy wëlbatee ndax lu tax yow yoon wi nga soobu xamuloo ca dara yoon wi nga soobu xamuloo ca dara ki nga xam ne xam na yoon wi xam na sa tawat xam na la lay faj noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom mën naa la sax ne demal tànk ndox naan nga tànk ndox naan ndeka fel si ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp gàkk boo xam ne bii moo lay naajal ci bis ba yow mu xeex mën na la ne jógal defal ma nangam rek nangam jooju mu lay sant nekk sa fajug aajo adduna ak alaaxira waaye lépp di aju ci ngëm gi nga ko gëm na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayoo sopp te bu ko dendaleeg dara nañ ko gërëm maanaam na la neex boo xam ne
buñ wanoon na ci keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu yàlla am jox na ko du tax sa xel dem ci moom. bu ñu wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ànd naa taalibam bi wax Ahmad Mubarak nga xam ne moo fi rawoon ci xam-xam ñu dem ba jub doon dëkk Cheikh Abdoul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii de ci la sama sëriñ nekk ndax bëgg na koo gis mu ne la bëgg naa koo gis kay yow mi kay mën a nekk sa sëriñ mu ne ko man de bu suñu borom sàkkoon téeméeri junni jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow toll ne yow ñëpp loo am ñu an ko ñëpp noo mel ñu mel ko it soxlawu ma leen yow dong laa soxla ndax yow yaay sama cër yow la ma sama borom jox nga xam ne kooku jàjj na ko wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wékku ci daf la war a doy lépp na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan alxubbu zaati yi ni mu wuuteeg alxubbul maanawi moo di nii mi nga xamee ne noonu nga bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam bëgg gën ko bëgg mu la dañ moo tax ñu ngi ko misaalee Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Omar radiyallahu anhu dañu ne Seydina Aboubacar qad ahabba Muhammadan nabiyya wa Omar qad ahabba an-nabiyya Muhammadan alayhi salaatu wa salaam Seydina Aboubacar jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara mu di yonent ba lu mu wax teetul ci boromam la jógee wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a doon rek lu mu wax rek am na ci loolu moo di siddiqiya ak siddiqiya lu kawe la maqaam bu jafe àggale loo tax Seydina Abubakar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf xoolal Abubakar muy ngëmub Abubakar buñ ko faboon teg ci plateau balaa fab ngëmub mbindeef yëpp teg ci beneen plateau ngëmub Abubakar dana leen wat naka noonu nga xam ne noonu la Seydina Abubakar gëme woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy misaal ko fi Ibra Fall noonu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu ko Seydina Aboubacar gisee daf ko dëgg ba bëggatul ndeyam bëggatul baayam xamatul ndeyam xamatul baayam xamatul li ko neex xamatul li ko naqari bi sallallahu alayhi wa sallam ne balaa kenn ci yéen di nag dama koy gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama ndey ak sama baay Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay gënal ma képp ku ne sama jëmm ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu na ko balay sa gëm a mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp Seydina Omar da nga dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp nga xam ne kon gën mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeew ab saxaaba ci yonent wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ am na sax taalibe bi nga xam ne nag dëgg matal na charte yi nee na yoomal xiyaam diw sàngam mi ma yaakaar bu ma namee dem àjjana te yow buuma ca bëgguma naa dem safara buñ ko waxee ko xamul xaqiqatul iraada ba nga rëy si moom du xam la mu demee waaye loolu xam yàlla dong la moo di xam yàlla gi mooy yàlla lim ma xas ba cërale nangu naa ko te du ma ko way teg dara te duutuma xoole si dara gëm naa ndax sedd naa Zunnun al-Maqri radiyallahu anhu bi mu nekkee di borom jamono di nit ko xam yàlla suñu borom jox ko al ismul azim al a'zam am nag ci Maghrib benn aalim boo xam ne dafa jàng yër nga xam ne mënatuñ koo gàngam leeg kenn wuutale leen wuutale goo xam ne ni mu wuutale nit ñi ci àdduna ëppantale wërsëg yi ëppantal fan yi ëppantal kattan yi ëppantal wér-gi-yaram ni mu ëppantale daraja yi nan ni mu ëppale yawmal xiyaama ko raw ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaaxira moo gën a rëy ay daraja ca la daraja yi gën a rëy ca la gën a lënt ba di ëppale te ñu def nii da nga gis nit koo xam ne dana xëy di sonn soo bajant soo lu mu añate ko nga gis koo xam ne ay milliards lay denc xam nga ne ñoom ñaar pare nañu nga gis nit koo xam ne day juddu bu am ñetti waxtu mu dee gis koo xam ne day dund téeméeri at ak lu topp xam nga ne ñooñu seeni at ëppante na nga gis nit koo xam ne suñu doon daf koy jox daraja joo xam ne waxtu mu jógee ñu téye ñëpp kenn du jaar ci yoon wi muy jaar ba mu jàll ba dem nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko wala da ngay dóoyee ni sax mu ngi fi kon borom nag nee na ni daraja yi ëppante ci àddina àllaaxira la rawe kon na nga xam ne suñu borom gën a lena ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu farwaa si fépp mu di Nuuhin alayhi salaatu wasalaam moo labal ñi ko bañ ñëpp te mbindeef la suñu borom sàkk ñaari jaam nga xam ne ñoo yem ci moom képp mu daganal kii mu nar ko di ko war di ko sëf wala mu di ko rendi di lekk te du ci am benn xaq ndax gënal gum gënal ci naka noonu mbindeef yi noonu la leen gënale mu sàkk mbindeef moo xam ne téeméeri junni mbindeef yoo xam ne kenn ku ci nekk tooñ nga ko tooñ koo xam ne war na laa yóbbu safara ba safara yey na ci yow mu ne ko baal leen mu baal Abu Talib al-Makki wax na ci Qudul Qulub ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saat lam yuqimha
mu ne suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon suñu borom sommal saa bu saa taxaw saa du taxaw kon nag képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul morom ma dara ak réer daf laa wër loolu mooy aljahlul murakkab mooy réer ba noppi te xamuloo ne réer nga ndax xaqiqa ak sharia dañuy bokkuwul sharia mooy lan mooy loi moom ñëpp a ko bokk public la waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi yoonu kenn nekku te la ko soob lay defal gannaaw yàlla moom lépp te lu ko neex def te kenn du ne ko lu tax nga def lii te moom te amul fu mu yem nga xam ne li moom fii la yem léegi tañu ca dara amul jaam bu ko neex mën na laa defal lu ko soob te woon kenn du ca nekk waaye bépp jëmm boo xam ne bii doya dil nga ci yàlla tànnal boppam sopp ko jox ko kàttan jox ko yërmande gërëm ko waaye fal nga lu yàlla diisal loolu gi ñu réere mbirum rububiya ak ubudiya mooy li ko waral te allahu la muhaqqiba li hukmihi xanaa gis ngeen ne nee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jëmmam moo tax suñu borom bind lépp lu mu bind xanaa kon ki tax suñu borom bind jaam ñëpp dara jaam ëppante naag noonam yi nga xam ne mosuñoo jëf dara lu ko soob lu ko neex mosuñoo sàkk yërmandeem mosuñoo ko nangoo ak nguuram mosuñu koo jaamu xanaa man mu nekk ci diggante boobu fii la gën a leen te war a fa la mën a yem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn nit ci sama xeet wi dana ram mu yomal xiyaam lu toll ne biir rabiata gépp ak biir mu gépp maanaam lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp kenn nit dana leen ram mu yomal xiyaam nee ñu law kustu sirrul wali la ubida waxoon naa sànq ne waxuma ko dul xaw si wali si boppam rek laa ne ku ne du wali la mooy taxal nga ne xaritu yàlla la taxal nga ne aji texe la yomal xiyaam taxal nga ne borom nit bu rafet la kon wilaaya ci boppam boo yàlla jox na la lu rëy waaye nag awliyaaw yëpp ay martaba la ñu amee martaba yoo xam ne dafa wuute ñu nit ñi ëppantee wërsëg ñu ëppantee ay fan ñu ëppantee daraja ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li ñu xam ne ruux bi def yëpp ci loxoom lay nekk nga xam ne xeli picc yi mu ngi mu tiiñ nga xam ne wund du rey janax ñëpp lu dul ci ndigalam buñ ko waxee ko xamul dafay daal di defe ne dañ ko bëgg a jaawaleeg yàlla te loolu du dara ci yàlla ndax am na ci awliyaaw yi ku ne bu la suñu borom joxoon yaqin ba mu jeex bu la suñu borom mayoon nga ram mu jaam ñëpp ku gëm ak ku gëmul yëpp it daanaka buñ ko seetee ci yàlla li mu amee joxu la dara kon nag yàlla dafa bari la te yaatu kon bu sëñ Tuubaa ne xazaa'in rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri al-adaa dunya wa uxraa wa barzaqu dana ñëm ñëpp nee na maa nga seeni boromam suñu borom ubbil na ko te àddina ak alaaxira ak barzaq toral na ko lor kon bokki jullit yi bokki taalibe yi da ngeen ma jéggal ndax fi ma nekk maa ngi wér te sama dama wérul waxtaan wi gàtt na bëggoon naa nii ba du set wala mu dee lool waaye nag ci mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi ba léegi moo ne ci man li ma bëggoon wax yëpp na ma ko bëggoon waxee mënewu ma ko ko waxee li ma bëggoon wax yëpp it matul ngeen jéggal ma kon rek bu tàll ni ñaan yàlla na suñu borom def dëgg bi taalibe yàlla na suñu borom def nu bokk ca way xettali ku ñuy xettali ji ëllëg yàlla na suñu borom boole ci borom daraja yi ëllëg yàlla na nu fegal mépp ndox yàlla na nu won aw yoonam yàlla na nu booleeg ay soppeem yàlla na defal mujj bu rafet yàlla na neexal suñu àddina ak suñu àllaaxira te xiir nu ci boppam lépp lu ñu yàqal yàlla na nu suñu borom féewale moom bépp bilit yàlla na defal sutura àddina ak àllaaxira mucc àddina ak àllaaxira jàmm àddina ak àllaaxira texe àddina ak àllaaxira aajo ji faju ak nguur mu jub bi jaay sayyidil wujud wa alamin suud allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس بعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنعيم فنوقظه لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تتركنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عبد إلا أهلكته فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات والله طول لنا عمرنا سهل لنا برنا والرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعداء يصبر بنا قبل رسولنا لا ولا ومن على كل شيء قادر ولا ارسل الله مثابه القهر يا الله اني عندك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبه قبلت مع نجمه وفعل مع زوجة صلاه الدين وكمل كل ما ننهو ونكتب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي تعب وذي حرج ويسر كل ذي تاثير يا الله واسلك بنا نهج رشد وقتنا زلدت وقت من الجن والشيطان يا الله اللهم صل على سيدنا محمد نجنا من جميع ولا تقبلنا بجميع من الهدى وترحمنا بأمن الجنسية وترفعنا دعونك على الدرجات وتبلغنا باقي الغايات من جميع الخيرات لا تضمن اللهم صل على فريق مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما كاملا على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكروب وتنال به الرخاء باسم الخواتم ويستغفر الخمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس بكل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبينا الخبز المستقيم jërëjëf Mbaye jërëjëf yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay